Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse. Singulièrement à cette jeunesse. ñoo ngi ci gaawoo yemook ñetti fan ci weeru mai 2025 waxtu wi la ñuy àddoo ngeen di teewlu njolloor di 14h jot ba teg ay simili naaj bu tàng lool ci fi la ñu nekk Missirah Wadène département de Koungheul rédaction bu Arafat TV jote xibaar ci jëmm ju bàyyeekoo ca Mali ndax foofooy cosaanam wuutal ci Sénégal dox ak tànk la tànn ngir dëgmal si le pays de la Teranga Souleymane Konaté lay wuyoo ñu dox jël suñu jumtuwaay daje ak moom ngir xam naka lay dundee wile yoon moom Konaté Souleymane di ñu xamal ne bëgg-bëgg bi mu am du lenn lu dul dox ba Ndakaaru di capitalu Sénégal tegante gët ak kile di Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal bi nga xam ne ñëpp d'accord nañu ne leader la ci Afrique lu ni mel daf koy gën di dëggal Souleymane Konaté dox ci ànd ak ñaq waaye itam détermination bu kenn dul natable la ko waral di cofeel gu mu am ci leader bu parti Pastef bile di Ousmane Sonko donte jafe woon na lool ñu amal ak moom laaj ak tontu waaye Arafat TV amul njàppandal ci le coordinateur Pastef commune bu Missirah Wadène monsieur Cheikh Dramé ndax Konaté Souleymane kat du làkk lu dul bambara waaye ànd ak lépp laaj ak tontu dox na suñ digg ak Souleymane Konaté yéen suñuy internet dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu ko. ne tɔgɔ ye Souleymane Konaté ne ye malien bɔla Bamako n ka région ye Sikaso ye vraiment n ye tɔgɔma laɲini kɛ Bamako n b'a fɛ ka bɔ n sen na Bamako ka taa Dakar Sonko kanu kama ka taa fo ka taa drapeau d'a ma ko vraiment n bilala kanu de ye n bilala ala barika la n kɔni n ye taama daminɛ le 9 avril ka bɔ Bamako ka taa fo frontière la ma basi sɔrɔ tila la n selen frontière la n donna Sénégal ɲa kan vraiment Sonko ka parti mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye Abdou Ɲa ninnu ni Sakara ninnu ye vraiment olu kɛra mɔgɔ sɛbɛlama ye olu y'i kɔnɔ jɛya n ye fewu ka bɔ Kidira ka na bila fo n bɛ yɔrɔ min na nin vraiment n ma se ka tɔɔrɔya foyi foyi sɔrɔ sila la n mana don yɔrɔ o yɔrɔ foyi tɛ ni bonya tɛ n mana don yɔrɔ o yɔrɔ bonya ni bonya le bɛ yen wala n b'a bɛɛ lajɛlen fo n kɔni nin ye tila ma se n seyɔrɔ kɔni na fɔlɔ n b'a ɲini i fɛ i ka dugawu kɔni kɛ n ye n bɛna si yan sun dɔ n'ala sɔnna 6h du matin n bɛna bɔ yan ka taga i ka dugawu kɛ n ye ala kɛ n ɲuman se Sonko ma hɛrɛ rɔ wala n b'o ɲini i bɛɛ lajɛlen fɛ kuma ma nɔgɔn n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ye merci. nee na moom Konaté la tudd mi ngi jógee Mali Bamako mi ngi fa jógee le 9 avril mais moom fa jógee ba léegi amul jafe-jafe si yoon bi ndax magaay Sonko tax na ba fu mu taxaw ne moom Ousmane Sonko moo tax muy déplacé di ñëw nit ñi dañu koy gàttandu yaatal ko dimbali ko tamit nee na loolu rek vraiment doy na mbégte nee na mu amul benn problème ba mu duggee frontière ba nu mu nekkee nii mi ngi dox waaye chaque fois bu taxanteeg waa Pastef les patriotes soppeewu Ousmane Sonko gars yi ñu koy won ne vraiment ne li ngay def nii bëgg nañ ci kontaan nañ ci nee na loolu rek sant yàlla la bu baax mi ngi remercier ñëpp waaw loolu la. lan moo ko poussé ba mu am cofeel bu ni toll ci Ousmane Sonko lan la gis ci Ousmane Sonko am jaral ko ni ako ke munde ye Sonko fe ñin kanu bayi yirala voilà vraiment bila ko tɛ quoi 2015 waati ninnu na kana bila 2020 na ne y'a mankutu mais ala yɛrɛ y'a ka ko diya ne depuis mɔgɔ t'a lɔn k'a bɛna kɛ ministre ye ala yɛrɛ le y'a kanu don ne la quoi mais n t'a lɔn n bɛ se k'a ye ɲɛ la cogo min o de kama n ye décision ta ka taa cogo min na n bɛ se k'a ye a kanu min bɛ n na ka taa yira la quoi vraiment ne y'a kanu quoi ala yɛrɛ le y'a ka ko diya ne o ye ala yɛrɛ ka kɛ de ye n kɔni b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw fana ka n dɛmɛ cogo min na yanni ka n se Dakar cogo min ye relation ni tila la a ka relation sa i ka parti mɔgɔ mɔgɔ bɛ tila la a ka relation na se u bɛɛ lajɛlen ma cogo min na n ka tila bɛ se ka nɔgɔya n bolo. ba dama ko bëgg ba depuis 2015 ba 2020 ba may bëgg Sonko yàgg na si diggante boobu laa gën a am cofeel si moom 2015 la commencé dem ba 2020 ma bëggoon kaa gis trop waaye xanaa léegi la ko yàlla dogal xëy na di ñaan ñëpp ñu dimbali ma si comme ça su ma demee gis ko du yomb parce que ku la bëgg rek moo la sonal
te bëggeel bu nekk si man jëmale ko Sonko dafa fort trop ndax taxawaayam ci Afrique moo tax ma bëgg ko daal. ban message la jëlee Mali pour jox Ousmane Sonko. kii nii kibaar juma message juma de borom Mali la pour ka di Sonko ma. wa ne misasi mbola Mali la ka taa ni misasi vraiment bɔ ka taga ka taama sen na ka taa n ka ŋaniya yira la ka kanu yira na ka lɔn vraiment a ka ko ka di n ye n b'a fɛ bi n b'a fɛ sini a bɛ baara min fɛnɛ la toujours ka dugawu fɛnɛ k'a ye ala k'a ka baara ɲɛ a bolo ala kɛ don ani jugu cɛ ala kɛ sijan ni kɛnɛya d'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma o dugawu le bɛ ne fɛ k'a las'a ma toujours a bɛ baara min kan k'i jija a ka baara kan. waaw message bi mu am pour Sonko benn mooy won ko sama cofeel si moom ndax li muy représenté si dëkk bi ak tamit lu mu doon patriote surtout bëgg dëkkam bëgg nit ko ñuul sopp Sénégal donc message boobu bëgg naa ñu mel ni Sonko am fi amaat fi ndax loolu mooy kiiwu Afrique loolu mooy tax Afrique mun a am yenn doole yi. En tant que coordinateur la réaction. waaw en tant que coordinateur duñ def lu dul jaajëfal ko parce que boo soppee nit nekk si dëkk keneen jóge dëkk ba dëkk frontière traversé ko ñëw à pied surtout juste pour gis ko ça montre vraiment l'amour que les nit ñi lu ñu am si Ousmane Sonko dafay gën a dëggal fësal ak dëggal ñun suñu bëggeel bu ñu am si Ousmane Sonko du caaxaan. lu dëggul la benn ndax bëgg bu bëgg Sénégal mais aussi keneen ñu nekk au-delà du Sénégal am nañ benn même cofeel bu ñu am ci Ousmane Sonko lii day wane rek ne combat bu ñu nekk nii combat bu dëgg la bu loyal la parce que lii gëj na fi bu fi amee tamit gëj na fi fekkente ne am na fi ku jóge dëkk ba dëkk pour voir un homme politique Ousmane Sonko envergure ñëpp xam nañ ñoom ñëpp gis nañ ko bëgg ak Sénégalam ñëpp gis nañ ko xam nañ ko donc lii du wane lu dul firndeel bëgg bi Ousmane Sonko am ci Sénégal ak ci Afrique. ñu ngi leen di jaajëfal. CBS. ndaw la ci Sénégal ndaw la ca Mali. waa di rafetlu acte bu mu def parce que lii mu def yaakaar naa ne ñin la ko defal parce que ñin ku bëgg Ousmane Sonko rek dañ la koy bëggale parce que Ousmane Sonko la ñu am moom la ñu yaakaar te moom da ko bëgg moo ko tax a jógee Mali ba fii kon nag ñi dañ lu ñu man dañ ko def accueillir ko def ko comme suñu doom def ko comme suñu mag def comme suñu rakk. parce que ñun ku Ousmane Sonko lañ xam moom la ñu yëg kon nag ku ñu ko yëglee ba doxee fii ba Mali amuñ fayam wax dëgg yàlla te yaakaar naa ku bëgg Ousmane Sonko boo duggee Sénégal da nga am jàmm parce que foo toll nit ñi dañ la accueillir bi ñu amee suñu ceeb dañ la ko jox bi ñu amee suñu dox dañ la ko jox bi ñu amee suñu xaalis dañ la ko jox kon nag ñuy rafetlu loolu acte bi mu def kon di ko remercier di ko ñaanal mu yegg ak jàmm gis Ousmane Sonko ak jàmm ba dellu Mali ak jàmm si barke alxuraan yàlla mën na ko yàlla def ok. وتكبيرات إخواني ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé xalif bu Arafat Dramé naka noonu Cheikh El Hadji Ibrahima Fadi Sall ci Aynu Madi Tambédou waa daara Saadatu Daarayni Mame Saad Diarra Dramé bi nekkee si Jaxaay en cité Lébou gi ci wetu marine française ñoo am mbégte di leen yëgal 5e édition journée récitation du Coran maanaam bis boo xam ne ca la ñuy déglu donga yi wattu alquran ci at mile ren mu yem ak dimanche 18 mai 2025 9h la ñuy door programme bi war ko jeexal 17h bisub ren bi le ñi ne la ñu ko parrainé monsieur Ibrahima Guindo monsieur Salif Bari waaye itam monsieur Adama Seck marin yi di ñi ñu yaayale bés bi di soxna yaay Ami Ndiaye soxna Awa Diagne naka noonu soxna Khady Diagne mbokk yow mi safoo alquranul karim bis baa ngi noonu tarim alquran la fan ca daara Saadatu Daarayni Mame Saad Diarra Dramé bi nekkee ci Jaxaay en cité Lébou gi ci wetu marine française nga dem a kañ ma ne la dimanche 18 mai 2025 ngir yeneen li leeral woote leen ci 77 543 44 11 wala 76 375 33 34 waa daara Saadatu Daarayni Mame Saad Diarra Dramé xam leen ne yéen a ngi bay seen waar ci toolub l'islam. سنفعل مثل ما فعلوا بقرآني ببدر يوم فرقاني بقرآني